la semaine bi ñëw di ñu defal revue des titres rek presse incha allah dañ koy comprendre. mi ngi noonu. aywa Mame léegi kon damay enchaîner. waaw bu leen fàtte suñuy plateforme rek nag digital ah Sen TV Facebook l'officiel ak D-Média l'officiel sur YouTube mën ngeen ñu suivre en replay tout à l'heure ah si vous le voulez suñu programme yëpp incha allah mi ngi si suñuy plateforme Mame Mbaye su la neexee nga tàmbali léegi. voilà may remercier bu baax Omar Camara moom moo ma jox yëre ma sol tey jii ah. eh bien ma koy remercier bu baax def na lu rafet. yaa ngi jënd voilà maa ngi koy remercier bu baax daal yi nag ku la ko jox. dàll bi daalu Birahim ah. non daal yi madame moo ma ko jox. moom moo ko jënd jox moo ma ko offrir. du daalu Birahim. bii du daalu Birahim de daal kii noo ko tuddee daal nan nga ko tuddee. daalu Saasu Madi. voilà ñu koy door gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci géej gi du ñu suivre dañuy ñëw ci li ñu doon wax sànq rek yéen a kaay groupe des médias Khalifa Sall Karim Meïssa Wade gis ngeen leen ni ñoom ñaan ni ani nan la ñu mën a def ba ñu mën a retrouver waat seen droit jëm ci wàllum vote fii ci réewum Sénégal yéen a kaay bi def na taxaw seetlu bi ba noppi seen participation si présidentielle 2024 ndax mën na ne Khalifa Sall mu samp ndëndam ci Yewwi Askan Wi ngir bokk ci élection présidentielle yi wala Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko la ñuy jiital ñoom seen biir xam nañ ko ñu danañ ko waxtaanee seen biir en tout cas Karim Meïssa Wade fa mu nekk mi ngi fa toog yéenekaay bi nee na ani nan la ñu mën a def ba ñu mën a rek jotaat seen i droit ngir mën a voter yéenekaay groupe des médias ñëw ci gouvernement bi yax nag jàngalekat yi ñoom jamono ji ñoo ngi ci fantasiro fasantek sikkim gu metti jot nañu waxtaan nag ni ki démb waaye nag waxtaan ba dafa mel ni mujjewul ci dara fa ñu doon xaar yépp mujjew ñu si am dara kon nag fu mu nekk ni désaccord ak queue de poisson la ñu mujjewaat ci waxtaan woowee nga xam ne jot nañu ko amal ñu ñëw ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum jàng mi wala ba tey ñu ñëw ci Vox Populi les lions à l'épreuve des pharaons suñu gayndey de jàll nañu final te final bi nag ñu nax pharaon yi la ma li ma jaaxal mooy pourquoi lundi ñoom égyptiens pourquoi ñu bëgg yóbbu final bi lundi. non parce que nee nañ Sénégal daa am benn jour. waaw ñëpp ñoom démb la seen final bi ñoom démb la woon la ñu fubal kay mën nañ bàyyi rek ñu fubal en tout cas CAF daal ñu ngi leen di déglu ñoom ñi nga xam ne ñoo yor affaire yi. négociation gouvernement G7 mu mel ni kon nag fu mu nekk nii nanu ko dooree El Hadj Dugal ni ñu ko dooree daal gis nañu ni kon solution amagu si. solution amagu si fu ñu toll nii ndax ku si nekk muy jàngalekat yi syndicalistes yi ak ñi nga xam ne moom mooy gouvernement bi ku si nekk dañ doon xaar nga ñëw andi ay proposition ba fii nag kenn xamul nee nañu dinañ joxante war rendez-vous dans 15 jours kon nag feex ñaari ay bés donc ñoom dinañ toogaat waxtaanaat andiwaat yeneen i proposition ci li nga xam ne moom mooy ndaje meex wàllum njàngale mi yéenekaay bi foofu la génne le témoin rencontre gouvernement syndicat d'enseignants vers un dégel de la crise de l'école point d'interrogation la ko def ndax nag waxtaan bi dana jur ak saafara ci li nga xam ne moom moo am lu mu ci manti doon de gouvernement bi ak syndicat ba fii si li ñu d'accord lenn rek la mooy taxawal benn commission technique de révision du traitement salarial wàllum salaire yi nga xam ne moo boole jàngalekat yi bokk na ci point yi nee nañ nag dañ taxawal benn commission technique bu nga xam ne moom moo koy waxtaane sa Pikine Ouest Cheikh Diop mii de jàppale ne moom moo daaneel Pape Gorgui Ndong mi ngi nii nag jot na si sekk waxtaan ak yéenekaay bii di le témoin sunu gaynde yi tamit ñëwaat nañ si sunu final bi nga xam ne moom la ñu war a dox sunu diggante ak nag Égypte dimanche la ñu wax ñoom ñi ngi ñaan ñu yóbbu ko ba lundi. kii di ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome sama mbokkum xombol bi moom nee nañ ko nag le compte à rebours fu mu nekk nii tàmbali na. lépp loo mën a jàpp na nga ko bàyyi te xam ne dañu dëgmal ay législative te président Macky Sall ne 31 juillet la moom nag nee nañ ko nag mbir yi kon nag bàkk ba jib na bee boo nga nekk ci wàccaay li Ali Khoudia Diaw sociologue la nee na président bi jamono di de soo mooy dana sanctionné mboolem ku nga xam ne nii rek da ngaa yoroon liste tête de liste ba noppi échec loolu ñu ngi koy xaar ndax sanction dana am déet sànq sama gars yi jot nañ ci waxtaane crise scolaire rencontre bi doxoon ci diggante gouvernement bi ak nag G7 ak ñàkk déggoo la ñu si amee yéenekaay bi L'As quotidien ñëw na ci li nga xam ne rek moom mooy final bi ba tey suñu diggante ak Égypte ma ñëw ci l'évidence dafa ñëw ci Malick Fall maire bi nga xam ne moom la ñu tegaat sa Diourbel moom nag nee na la moo tax organisé wul caravane yéen moom tontu na ci li nga xam ne rek moom mooy yéenekaay bi Maguette Sène nee nañu nag université Cheikh Anta Diop fu mu nekk nii de na mu ko defaree sax dafa jéggi dayoo boo fa duggee da ngay bëgg doo bëgg a génne si université bi étudiants yi fu mu nekk nii wala ñiy jota ñoom Birahim Touré ak ñoom El Hadji Mansour ak Fofana dañ bëgg nekk delluwaat nekk ay étudiants ndax cadre de vie bi ni ñu ko defaree fu mu nekk nii affaire bi rafet na macha allah nee nañu fu mu nekk nii nag defar nañu ko ngalawaay étudiants yi kon nag bu grève jot bourse yi yéex a génne
ba ngeen dem caxatee li nga xam ne xam nga dañ see yaay nag dem waaw dem buddi fleur yi def ngénte tubaab yàq restaurant yi kon nag Maguette Sène liggéey na nañu ko jéem a téye moom yéenekaay bi foofu la ñëw Ismaïla Madior Fall def nag taxaw seetlu ci résultats yi nga xam ne am na ci local yi moom xam nga jot na ci wax nee na boo seetee Tëngéej ba léegi ñoom ñoo am majorité bi ndax nag Yewwi Askan Wi 15 000 et quelques ci ay voix am ñoom benn bokk yaakaar muy liste benn bokk yaakaar ak yeneen liste APR yi nga xam ne parallèle la boo leen boole dinañ am plus de 30 000 voix moom analyse boobu la def ba tey am na ci droit bu ko neexee mu def analyse boobu. Remaniement imminent du gouvernement le verdict des locales ndax remaniement bii di ñëw yet bi dafay dal ci yenn ci ay ministres yi nga xam ne sampoon nañu seen dënd ba noppi ñu daal di leen a galgal yóbbu ardo lu mu ci manti doon ñu ngay xaar xippi suñuy gët ndax sanction day am déet négociation bi it impasse la mujj maanaam dëj dëpp foo xam ne ni boo fa dajee mënoo tourner gauche mënoo tourner droite mënoo lu dul dëpp en tout cas loolu la ñu gisee gum ñoom dëpp nañu nag ku si nekk joxante waa rendez-vous dans 15 jours loolee mooy nekk ci yéenekaay bii di Sud Quotidien le mandat dafa ñëw ci ñaari doomi pendanaar yi nga xam ne ñoo ngi nekk sa benn dëkk ñaari gaar Thiès muy Talla Sylla ak Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck nee nañ fu mu nekk ni nañu daanoo Thiès sax dafa ëpp fu mu nekk nii daal est-ce que tekkeeti nañ fa dara diggante Talla Sylla mi nga xam ne nërmeelu na nekkatul mairie ba ak ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck fu mu nekk nii peseetuñ fa dara foofee sa benn dëkk ñaari gaar le mandat foofu la génne ba tey ñu ñëw ci Walf Quotidien l'État sans armes face aux enseignants fu mu nekk nii de négociation bi jàngalekat yi mayuñu dara li nga xam ne moom mooy nguur gi li ñu bëgg moo di solution la ñu bëgg màjjaaluñu ñaanuñu ñu harmoniser li nga xam ne moom mooy salaire bi ndax ñoom ñëpp nee nañu ay fonctionnaire la ñu lii kee di am keneen ki warees na ko mën a am loolu moom mooy li nga xam ne yéenekaay bi ñëw na ci di Walf Quotidien ñëw ci 3e mandat bi nga xam ne président Macky Sall toogu si jonkonu si wéeru si kenn xamul lu mu si def fu mu nekk nii wax fa dëgg neex yàlla président Macky Sall waxul lu leer ba tey ci li nga xam ne moom mooy 3e mandat bi loolu nag askan wi fu mu nekk nee nañ ko wax fa dëgg neex yàlla bu fekkee waxoo si lu leer bi yeboo nga jéem see wax lu leer te xam ne nee nañu 3e mandat fii ci réewum Sénégal daal dana yéeme trop. Serigne Mboup se démarque de la mouvance présidentielle ana ñi doon laaj ndax Serigne Mboup fu mu nekk nii dafa doon liggéeyal président Macky Sall am Serigne Mboup dafa bokk Benno Bokk Yaakaar am Serigne Mboup dafa bokk si liste parallèle yi moom leer na je ne suis pas de Benno Bokk Yaakaar moom Serigne Mboup leer na kon. bu ko kenn tuumaal bu ko kenn waxal lu nga xam ne nii nee na waxu ko organisation législative yi ñoo ngi ci délai yi loolee nag laaj la bu nga xam ne nii yéenekaay bi ñëw na ndax ñoo ngi ci délai yi ndax fi ñu toll ni mën nañu organiser législative yi en tout cas lu mu ci man ci doon yéenekaay bi samp na laaj bi njaayu mayo yi ci jamono ji ñu toll ku jëndul woon mayo ngir yàlla bu jënd mayo ku demul woon ngir yàlla bul dem. Macky Sall nee na ku seetaanul woon ngir nga ne. Macky Sall nee na président Macky Sall jaru muy dem. wallaay mooy njiit déjà dafa génn nekk fi dafa dem voyage. non wax fa dëgg ne yàlla ku demul woon jaru ngay dem. opposition ak pouvoir yëpp. ku demul woon jaru ngay dem ñëpp nañ toog te ñaanal équipe bi gagné. allez amuñu droit sax dem toog seetaan. non mën nga toog sa kër nga seetaan. mën nga toog sa kër nga seetaan. ku ko mën daal jëlal avion bi nga dem toog. fu mu nekk bu ñu def dara lu yàq. nee na gaa yu bëri kat jomma ñaaw gi tax ñuy dem. jomma ñaaw gi tax ñuy dem. jomma ñaaw da ngay dem pour selfie rek. yow du jomma ñaaw VIP wane ne maa ngi caméra. d'accord di seetaan match bi. ñu si bëri loolu dem bu ñu demee dañuy selfie. non bëri na ay kilifa yu dem te xamuñu dem nañ de. barka rasulillahi moom. ma ne ko waaw daal demal. waaw j'aime ça. kilifa yi xam dañuy dem laaxatu noonu dem. discrètement bu ñu demee duñ nekk fi di photo di selfie di wane maa ngi. kër loolu sama genre gi ñoo koy def. bari na fa autorité yi. ak genre moomu du fa fa nekk. nañ toog nañ jël Air Sénégal gii yàpp ci sénégalais yi yóbbu leen foofu. Cameroun ñu dem gunge leen Lyon. lan ñëpp nekk ay 12e. foofa na bu fi wax loolu nit ku ne nekk fa nga nekkoon. wala man loolu laa lañ def pour dooleel leen. man daal dama yaakaar supporter am nañu doole dara néew ci am nañu man dama ay yaakaar ñu moomal nekk suñu fa nga nekk bopp fa dëgg neexal mën nga fa toog
boo mënee ñaanal boo ñaanul woon sa beurre bi bul ñaan toogal rek. waaw mais am na ay amateurs yoo xam ne dañuy bëgg dem. waaye ku ñaanul woon beurre bi bul ñaan toogal. bu leen neexee ñu dem boo leen mënee rek dem leen passe bi seer na mais. niñ def ba tollu fii daal nga la waaye dañ continuer noonu ba jël coupe bi. passe bi kay Yacine Cheikh matul sax 1000 euros. dañoo soxla coupe am bi na ñu amul lool di yow kile. dañoo soxla coupe bi daal fu mu nekk. amul ak doo muñ nag. waaw kay ku ko amul nag. wax dëgg yàlla xam nga ni yàlla teggil na la jéem a dem Cameroun. 1000 euros. boo ko amul toogal jàkkaarloog sa télé. man de bëgg naa. 650 000. bëgg naa paas dem seetaan. yaa amagoo paas bi kon. mooy 650 000 ki boo ko amul nag wax dëgg yàlla nag. bu sam xel di nekk duwalaa nag. awuma ko. ah Yacine fa nga bëgg a seetaanee final bi. waaw da nga bëgg a dem. ok 650 000. waaw problème. non matu ko. te matu ko sax ça tourne autour de est-ce que ay 450 500 maxi. non xam naa peut-être ak prise en charge bi. non prise en charge bi. yow démbale maa ngi koy xool man. non bu demee il faut mu dal hôtel. bu demee il faut mu dal hôtel. compagnie ñoo toll non compagnie Air Côte d'Ivoire ak Air Maroc ak Ram ku nekk ak non période ak fu mu nekk ni kan bi moo tax ñu xaw ko yëgal kon wala période la ak compagnie. waaw dëgg la aussi. booy yàlla baax nga ne fay jeexal. bëgg dem ba léegi maa ngi koy xool. maa ngi le quotidien. bëgg dem ba léegi maa ngi koy xool man. maa ngi le quotidien premier examen raté ci diggante ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi ak nag ngornement bi Samba si nee na nguur gi daal fu mu nekk pare na pour def ay proposition jàngalekat yi nee nañ ñuy gis dallu seen xel donc nag woote nañu nee nañ dañ taxawal benn commission technique wax nañ ko Aliou Sall nee na gannaaw lajjateem googee sa géej waaye nee na le combat se poursuit man na dama xamul ban combat moom la ñuy wéyal fu mu nekk nii lii de xanaa mooy jaan wa topp nga topp jaan wa romb la nga topp si watat bi di dóor yàlla baax na mën na nekk yéen waa géej waaye moom mën ngeen bu ne final bi Mané ak Salé nee nañu duo bi ñëwaat na de Sadio Mané ak Salah plutôt ma naan Salé man it Salah duo bi nee nañ ñëwaat na fu mu nekk nii nag ñoom ñaar ñoo fës ne jàkkaarloo ci li nga xam ne moom mooy final bi et puis defal nañu yenn kaay bi portrait Babacar Diop mi nga xam ne moom mooy léegi maire bu Thiès ci résultat provisoire yi jot a génne nii Yacine. pare nga. waaw. 8h jot na. te dañuy def journal. déedéet. dañuy commenté est-ce que Odia amul commenté wu may. non Odia am na mi ngi nii. Odia dafa ñëw li nga xam ne moo xew ci kër yi rek. bu ñii ne match la ñuy seetaan jigéen ñu ci bari nee nañ dañuy seetaan ay série novelas moo tax xëccoo bi c'est série moo xam novelas wala fu mu mënti doon mi ngi nii bu ñii ne match Coupe d'Afrique la ñuy seetaan ñeena ay série la ñuy seetaan fu mu nekk seen doom bi war a toog ci diggante bi di xool kuy arbitré dafa mel ni diggante jàngalekat yi ak li nga xam ne moom mooy nguur gi ku si nekk mi ngi xëcc ci léegi élèves yi toog ci diggante bi di gis nga di xool ani ku leen di àtte. C'est l'actualité ça. C'est l'actualité. Odia dafa fort. Ah Odia il est très bien. Odia dafa fort. Il faudrait que ñu koy tegal chaque jour image am parce que ça c'est un genre journalistique n'est-ce pas.